kañ lay doxat booy soq ci gën gi lay doxat wala boo koy booy aj tànk ci kaw wala bu juutoo kañ lay doxat noonu doxat yi rëy yooyu moom it. bu juutoo rawatina bu juutoo man bu ma dugalee rek mu doxat. waaw juutu bi kay ku ci doon doxat yow tam juutu bi jigéen ñëpp ci doxat parce que position bi nga jël moo tax position juutu bi boo juutoo air day dugg sa biir taat yi nag. non loolu du air de li may wax man du air rek li may wax man du air. bol ba tàkk na waa kon li ngay wax lan la yow kon li ngay wax yow léegi wax ñu li ngay wax lan la. loolu doxal na du air. waa doxat ak air. benn yoon ñaari yoon baax na mais doxal bu fekkee loolu du air. maa ngi gaañu ni non damay xaru lii du dëgg. man loolu moo ma jaaxal. man mii loolu moo ma jaaxal man mii ma toog nii loolu moo ma jaaxal man mii kon nee nga du air léegi wax ñu lu mu doon doxat bu dul air lan la yow. ah kon jigéen yëpp a yem noonu dañ lay dox ak noonu. yow kay da nga coupé. jigéen ñëpp dañuy doxat moom loolu la bëgg a xam ngir yàlla wax leen ko ba xam jigéen ñëppay doxat.